waaw fi ñuy commencé information yi rek mooy que ni fële si Pologne Donald Tusk moom dafa déclaré ni missilu Russie yi ak drone Russie yi ñoom xam nga ñoom dañu jëloon décision que ni bépp missilu Russie bu jaar seen territoire wala drone am dinañ ko wàccee ñoom waa Russie loolu lañ wax loolu ñoom waa Pologne loolu lañ waxoon mais Donald Tusk lay tey dafa ni du yomb nu jël décision boobu ndaxte. bu nu wàccee drone wala missilu Russie si biir territoire Pologne loolu dafa nekk loo xamante ni mën na am njeexital ak si population yu Pologne yi maanaam daal li daloon Jordan yi daal lay bañ mu daal ko ba tax na daal nee na loolu daal xam naa du mën a nekk xam nga booy def da ngay def loo mën mais lu mel ni missile wala drone boo ko wàccee fi mu dal dafay def dégâts maanaam bu àggul fa mu jëmoon yow boo ko wàccee tamit dina def dégâts fi mu wàcc waaw aussi tamit kii bi passé nii attaque bi Russie doon def Russie dafa fabriqué benn drone anti anti missile drone bi mi ngi ko naawaloon si côté mi ngi ko tegoon côté Pologne ñoom waa Pologne wax nañ lu mel noonu maanaam tey bu fekkoon ni polonais yi dañu dóor pour intercepter missile yi war a jaar loolu noonu moom mooy kar missilu polonais yi mais nag loolu gouvernement bu Pologne mu jënoon ci dellu ginnaaw ba ni daal missilu Russie wala drone Russie ñoom duñ ko mën a wàccee biir territoire Pologne ndaxte loolu day am njeexital ci civilu polonais yi ba tey bokk na ci information yi ci SM Info International mooy que ni Maria Zakharov moom dafa déclaré ni laale bi nga xamante ni Ukraine mi ngi koy laale ci terroriste yi nekk biir Mali loolu ONU Nations Unies dañ ci Nations Unies ak conseil sécurité bu ONU ñoom dañ ci war a agir maanaam daal dañ ci war a wax soutien bi nga xamante ni Ukraine mi ngi koy jàppale terroriste yi nekk biir Mali ba pare nag di ñaawlu nee na aussi di ñaawlu occidentaux yi li nu maanaam bañ a nangu ni loolu affaire de terroriste la maanaam Ukraine li mu def noonu affaire de terroriste la affaire de criminel la waaw neen loolu aussi tamit mi ngi koy ñaawlu ndaxte nee na occidentaux yi war nañ jël seen responsabilité si loolu ndaxte lii am na leneen lu mu mën a yee moom Maria Zakharov moo wax lu mel noonu naaga si loolu sax Algérie tey ginnaaw bi Mali dóoree ay seen drone aérien ginnaaw bi nu faatee terroristes yu bëri dañ neutraliser terroristes yu bëri si côté Tenzoten yooyu ray leen ak ay xale yoo xamante ne dañ leen doon formé ci côté frontière am ak Algérie si noonu si la Algérie moom agir ni loolu kat dootu ko seetaanati ba tax na mu naawal sas 300 pour daal xëpp waa Mali pour ñu arrêter li ñuy def noonu ba tey bokk na ci information yi moom njiitu OTAN ñu naan ko Jens Stoltenberg moom dafa nee na ñoom waa OTAN def nañu benn réunion pour waxtaan pour yokk jàppale bi nga xamante ni ñoo ngi koy jàppale Ukraine ci champ de bataille ci bëgg-bëgg boo xamante ni priorité lay doon pour Ukraine maanaam daal saa yu ko Ukraine bëggee nee na aussi tamit ñoom waa OTAN ñoo ngi condamné fermement frappe aérien yi nga xamante ne Russie mi ngi ko doon def ko ci Ukraine. nee na nag ñoom waa OTAN ginnaaw bi ñu defee réunion pe ne ñoom waa OTAN ñoo ngi continuer di jox Ukraine ay équipement ak ay munitions
saa yu ko Ukraine bëggee pour défendre boppam nee na ñoom pare nañ pour jox ko ñoom waa OTAN. waaw ba tey bokk na si information yi ministre bi yor wàllu affaires étrangères ñu naan ko Kuleba bu Ukraine ministère bi yor wàllu affaires étrangères bu Ukraine moom dafa déclaré ni actuellement ni Ukraine mi ngi dund ay jafe-jafe yu metti si diggante guerre bi muy def ak Russie mais nee na allié ñoom seen allié ñoo ngi ragal pour bañ escalade am mais nee na ñoom escalade nekkul facteur principal mais nag ne décision bi nga xamante ñoom seen allié moom lañ jël xalaat na ni mooy meilleure position pour ñoom te gëm na ni xëy na maanaam bis dina ñëw ñu jox leen ndigal comme seen missile wu longue portée yi leen gars yi jox pour jox leen autorisation pour ñu koy mën di dóor biir Russie ak yooyu moom loolu la wax. xam naa dama occupé nii xëy na après si kanam dinaa ñëwaat incha allah.